Theo, you all know what's going on. Why are you hiding there? Oh, that's not bad. Keep a photo on the remote and move on the phone. Look at that. Theo, that's for the orders. Pap, the photo is Theo. What? Can you look at your direct mood or Theo? How am I going to get a lot of money? So, consider the photo again. Wow, the photo is not bad. C'est OK. Il y a des gens qui ont été en train de se faire. Ils ont été en de se faire. Ils ont été en train de se faire. Ils ont été en train de se faire. Ils ont été en train de se faire. Ils ont été OK? Téléphone bo jonne karok bu SP wa amon ma sa yango amé la lay ak ba da nga bëgg amé ko da nga jëga téléphone pardon okay. Yo nga lo safe sét da nga am sens mo tukki dem Europe jangé lu bari xam lu xaduna xam jigen ñu ko wacc taralé xam xalal ni ko wara protecté dama gis something different motax bi nga jiddo be legi musuma la tek lo musuma la do papa li mo taxone mané la né si djel ben bi ñu tax yobul lo may rek tax mo woro na yobul rek ko no ñi yeb duñ ci doon go trou yatu ñu sama paré waxtana yoté waxuma la yorob dé waye bu dikel gi sa do ko passé wat yow nga né waaw yow kéro ma yow ha fi len toddi waxtan ma sama ben frère ñu discuss mu ne ko jox ko mu liggeyal la mu jël la nga liggeyal ko mu fayla xaliss nga ñew ñu fay ko neegatu alaaji fayla xaliss bi nga jël ko di wosi ay nonsense alaaji ñew fi kérok taxaw fi amul lu may yakut right now as we speak fu nekk ni mu ma bëgg aussi yu police la xaliss bobu non police waaw ko kon koku yow waxul la yeb de lo mi waxuma yeb koku su la waxe lu ma wax pour ma défaral ko kone warona ma fi doon feka alaaji munuma ko wax fi sa ko parce que suma ko waxe rek alaaji dang ko leka motax ma jël xalissam bi topato yi ko suma soxla ñew tok won ko fayda legi alaaji lim def lim defut han nako digale mom alaaji suma be jël xaliss bo soxla alaaji han nga xamne ma ngi problème fay nek landlord everyday musuma ko everyday yow di nga kew lim fi wax legi ñu ko jël xaliss bo istank isuko ma fayé ko nek nga dem jox ko mo wayru s papa way lolou ñun wax nañ ci be paré di lan ci lan note bi mu ne balal nañu balal nañu yu passé balal nañu yu passé jatu wa légui wër bu dé na xala ko rafé papa yo so jaayé suma mobile bi fan lañ ma kolé ak suma soxlay dañoo taxaw di da yes bi tew papa yo kenn yu satut li di di nga tay ak fa ak di nga tay yu ko fan lay browser ni li daf dé use internet mané yu sa mu phone bo wono kon koy yaa nga kon koy yanga xay bi diko ci ay nonsense na jaay phone bi ma fayé ko nek papa diga diga am nga sa nga am li mané man mom diga diga li mom munuma ko use mais ma touté ra mun na gëna rek topato ah yow li li nga fi nek yow duri rek duri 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 rek duri la lam na sol yow xamal ko moy def yow da nga gaaw lo suma waji diga ko dimbal ak jaak ah nako diga rek Je ne sais pas si tu es un homme. 24 hours, tu es un homme.
essence nga tan dañi kenn mu gene mu gene na gene sibiti ya nga deg good ligi yow ndol tay ngay dem ligi bala nga jeli keneen ko xamne moy lolu xamuloko xamulo fan la joge sahad rek la man doma jël man nga xamne ma nek ci kër ma amé fi mo gene wa soxna ci mom luy wax ni xamal lan la lay advice han ma yow yag nañ du tay yag nga ma denk lu neema teel lako num waré ñom ñaan ñep fexel ñu genn boy koy wutal nek sax comme que sa sister nga wutal ko nek sax fu mu nek mo meun la contrôler sa kër num waré fexé comme suma ligue agent la miro agent la ma fexé ño xamé dinañ ñew ah di fi loas sa xaliss yu koy duggal fi ko bëgg su ko défé nga am sa jamm man da lo la lay advice wa ligue yow luma la laaj yow yo yaay kan yow bay duggal sa lami ci affaire family issue yi di non li business la man li suma ligue la agent la ki ma ak mom ay ati at ñi ligue bu wo wolo denk ma kërëm dina ko sam num waré so nekké agent da nga wara ñew ma rax ci dara sax ma rax ci dara sax gisa taal bi nga wax sax bo bëgg sama taal ko mu gëna noppalé gaay légui ndax yow so nekké agent da nga wara ñu wax ko mu gëné on système bu bokal mu gëné ko ci biti lo rafet non lool mo do samay wax do sam ben jafé jafé man tok sé mo xolu ndjay because goor la mais man dama dem té problème yi kër bi fokk na goor moko mëna digënt so motax ma bayé ko kër bi pour mo rona wax mom agent la dina mëna ay bit bu fédi gasu ki gëné dina mëna ci kenen ko fé ñoo di tax ko xamné do nek am am problème yo sama ko FID nga jàppat problème dafi de ngeen joté ki gëna mu dem mo gën koy sa jàmbat nga né yo ñu just gëné nonu just like that why not lool mu to yombé nonu di ki lu mo wax ni baña yomba yalla bu gëna di ray di ngeen gëna ci bouti bouti benen nik yow mom ci gën gi amé nga ma topa nga ma topa topa to yo hol nga ma bu baax gisulo ben cieñi suma yaram way may wara gis cieñi ci sa yaram fi faté heju fi dé faté heju fi té la lepp di lèr ma ngi ni dama biir hein waaw dama biir fess tép mo xlok.